Bulan lalu pasai nak, kena ahli, jadi mungkin pasal ni macam tu. Saya boleh jadi ni Papa Yusuf ni lah mel, Papa Yusuf, no, meru mana? Di mana anda wajib, Sanggar ni? Sanggar. Amunya lenda panas, bawa ni lah tu mel. Lepas. Hah, bun sepatu tu pare, bun politik musuh aja hal. Mereka mahu bergerak kufran, domnyo begini kufran. Nit ko doufen nit ko deuguer dou nek colossal personne do beug nañu mel non de c'est lolu la def ci suma njobot am de bon contane na ci yeb man awuma problème top tane na suma dom ci na mako mané yalla jappalé na ma bu suma dom magat nañu may ñu may dugal bu ci atak ay tik soxolu may soma xamone non yu douma non du douma non ko simple la écoutez la mais douma neex la ci li ngeen di ma sot té amna montagne yéré am dé keur ki suma keur la du keur Youssou mako liggé ci suma ñaka bon du affaireu titre koku gis rek bayiko koku gis rek bay man awuma problème ak kenn suma doomi la talon talna leen ba mak lañu yalla bay japp té du ñom nak man dama am bon ko ko ya xam dama lepp yalla deug suma toge fi sax bay netti man na fi joge bu yag ba duma netti bon ci sen ligue rek la di wax ni def len comme man parce que man dama demone dara deg fa bat yo xamne ci kaddu yalla mune kumu sak tek la ci kaw souf del xey di ligue ba bagay de allah samat moy wax ne wallahi kep kuy xey di wacc luma le dig dina la ko joxet bala ngay de kaddu yalla go bon mune ah bon il faut aller au travail il faut man ma dem liguey mu delo len lu way weru te du man yalla di nga and ak lolo daru bon kuy weru weru ci man muy ben mune ki am ne tibbu jox ñi amul ki ñu togn lay jéggelé parce que sakku ba ku dul togn bon ñeppayam dama am dafa yow bi da nga am dafa yow han lélé nga santiné tay dé togn na am dé mune na nañ jéggelenté ngay bajantu nak muy final bi yalla né sa bajantu bi xamoo mais suuf dina la lekk tere dëkkumoon ni xoolal photo bi ak fi ma toog nii wóotente sorente nañu ah te yéen noonu ngeen di mel parce que di ngeen ñaan gudd fan bon mag bokk naan kii dafa màggat yaa ngi ree ndax di nga am li mu am nga ko bon kontaan naa ci yéen léegi nag am nay jaw jabar am nay doom moom Youssou ma koy ñaanal li mu def ci ñun maag yaayam def ko ci famille bi yalla nako yalla fay lolou ci ay domam parce que comme demé momu ñuko ñun kenn momu ko kurul yalla yalla nako yalla defal lolou gëreem nañu ko momi biran kenn contact ko mu xamné amna lo xamné lu rolam parce que dafa juddu fekk fi Youssou dafa am baye ne même dem né demal ci ñuko jur ñu waxal mais xawma ci dara té il a raison donc momi jambar la su fekkon neneen la mel jàngul deful dara du mën a nekk ci côté papa bon mën gërëm ñëpp di leen ñaanal surtout yéen xale yu ndaw yi yalla yàlla taxaw bëgg-bëgg yi ngeen am yalla leen yàlla fajal seen aaju waaye moytu leen xuloo moytu leen topp ñu tekkiwul dara dem leen liggéey du tax am mais dina tax a gore léeg-léeg nga tasee koo xam daf naan man di nga ma xam gor pire la mais wax ju yàqoo la goree baax nga dénk ma 1000 francs boo ñëwee fekk ko waaye gor pire ku fi jaam jaamoomu fi parce que ñun ñëpp benn buur la yaa mu yàlla ah keneen du suñu buur bon ñëpp a yem waaye ay gore doom waa ji yónni leen ngeen def interview wan ko mu ne yem leen fii ngeen yem fi mu ne demal jëlle ma 20000 nga ñëw jël 20000 teg ci loxo loolay gore mu defal lu baax nga fay ko nañu fexee def leen seen liggéey yàlla sakku nit ñi ku nekk am 1 million bon di nga jóge fii dem ci keneen ko ko ambosé la nga dem ci keneen dara doo ko am parce que ci aji ñàkk yi la yàlla boole te kenn xamul kan la tenu am buur tenu am buur allahu samat loo ko fan axa dunu tubaab dunu leneen jullit lañu